ma ne xamee lu dëkkandoo rek ah waaw ndax wax dëgg yàlla fu mu mës a romb man dina ma nuyu wax dëgg yàlla ba tout récemment rek romb na ma fii moom ak beneen femme ñoom ñaar ñëpp nekk en état ci li ma gis ñu nekk en état ba ma tooñ ko ne ko yéen ñaar daal ku njëkk a yegg ci lavage bi fële rek am nga junni. nekk na si état ba nga seen biir bi mu génn ak yooyu. waaw ci li ma gis man wax dëgg yàlla li ma gis man laa wax romb na ma fii ma toog nii. loolu kañ la. y a de cela 10 jours waaw loolu moom xam naa ko ci quoi waaw romb na ma fii ba ma koy tooñ naan ko yaa yéen ñaar ñooñu daal ku njëkk a yegg ci lavage bële junnee ngi nii taxaw di la xaar ba moom ci boppam sax muy reetaan naan ma non Kairé xam naa moom saa waay moom ngay jox junni yi rek waaw ndax fu mu toll nii ni nga may gisee nii maa ngi ci waaxu gu metti laa nekk nii loolu moom bon jour bi ma koy mujjee gis daal noonu la fa demee woon waaw noonu la fa demee. daal bi mu ñëwee ban sentiment ngeen ci am. bon inquiétude rek laa ci am inquiétude parce que à chaque fois dama naan rek nit moom boo nekkee ci yenn état yi même bu fekkee da ngay doxantu normalement war nga mën a am koo àndal au moins ndax jamono moo neexul surtout situation dëkk bi fii mu toll yenn yu bëri da ngay jël say matuwaay waaw comme li olof naan feebar kenn du ko faj luy indi feebar la ñuy faj waaw man daal affaire vraiment suis complètement sidéré vraiment ci ni situation bi demee ci premier jour yi ak après disparition bi ni ñu ne gis nañ ko am na doom waaye indiwul doom am na doom bu jigéen waaye ñi ko jël ñoo ko yóbbu. dem ngeen ba xam ne doom bu jigéen la am. d'après xam nga looy déglu ci presse bi rek bon xam nga ba tey suba gi ni ma. yow yaa ngi dëggal loolu parce que aussi jege nga si koñ. waaw non loolu moom yàlla rek a xam.